dal leen ak jàmm ñu xëy taxan yéeni kaay xëy ndoo tàmbali ko lii quotidien moom nee na fi mu toll nii yaasa ñoom kaldu ak yeneen yi nga xamante ni si soble da caay dem naka ba moytu dina nax saay ndax soble si kenn mënati su ko gis soble si am si marché bi kenn mënati koo jënd ndax na mu seere yéeni kaay bi naka fi mu toll nii boo moytu ñu bëri daan tegee soble si nale ndax soble si naka daanaka kenn mënu koo gis kenn mënu koo dégg docteur Diène Marie Louise Guèye naka nee na fi mu toll nii nee na mënuñoo passé à l'oignon nee na coow li muy bëri yëpp bu yeboo nag ñu xam ne naka soble buñ ko lekkul naka du tax ñu feebar soble boobee naka daanaka jarul sax ñuy coow ndax li nga xamante ni si moo di laaj soble vert oignon ak poivre naka doon na lu nga xamante ni si ay alternative yu mun a tax rek ñu tegee ne soble te dem ci leneen ndax coow li fi mu toll nii bëri na lool ci jamono joojee panier ménagère bi naka fi mu toll nii affecté na bu baax a baax am na si ñoo xamante ni ñoo ngay na si pexe Le Soleil yéenekaay moo ko xëy fësal yéenekaay bi di Libération xëy fësal leneen ne Barça wala Barsaq décompte macabre moom moo ngay gën a bëri ndax laa daanaka foofee la mbir ma yëpp di xewee foofee nag la gaay di ñàkkee seenu bakkan juróomi sénégalais yoo xamante ni ñàkk nañ seenu bakkan gannaaw naka ba seen gaal ga dal dee suux ni ki samedi bi ñu génn ak beneen mort boo xamante ni am na foofee ca l'hôpital ñaar fukk ak ñett ñoo xamante ni feebar na bu ñu hospitalisé leen nag juróom-ñett yi ñoom ñoo nga ca urgence 189 migrants sénégalais yoo xamante ni si yegg si nañ ci opération boo xamante ni si dañ leen a jëlee Dakhla indi leen Sénégal mbir mi nag mu ngay gën a jéggi dayo te boobu ak léegi kenn waxul ko ci ñu wax ci leen moo di fichier électoral bi condamné par contumace Sonko nag bokkatul raaye nañ ko ci liste la lettre boo xamante ni si sous-préfet bu Ngor Almadi ak commissaire bu jëppal direct ni nag jël na koo jët ab notification jëm ci décision leader bu Pastef nee na leader bu Pastef boobee moom décidu nañ ko nekkut électeur waxatuma la sax nag muy mun a falaate vers une longue bataille judiciaire maanaam wàllum yoon nag xeex bi dina gën a yàgg l'observateur xëy na see fësal lu yaatoo yaatu yéenekaay bi di yor di kaan nekk ci arrestation Sonko un coup pour la démocratie sénégalaise naka nee na nag daanaka booy xool naxasal na démocratie sénégalaise bu baax a baax le quotidien di kaat ci nag ñax yàq ambassade du Sénégal foofee ca Canada la traque des casseurs gaaya nag ñu ngi leen di wër benn ñu ngi leen di jàpp benn fukk ak juróomi yoo xamante ni xàmme nañu leen police bu d'Ottawa jàpp nañ leen un avis de recherche lancé naanam ñoom naka fintoon yi nañu pare te xam ne naka fu ñu ne gaay dañ leen loqate ñu loqate Sud Quotidien gis sa wàccaay présidentiel 2024 nee na naka vote carte brûlée yéenekaay bi xëy na koo fësal Karim Wade Khalifa Sall Ousmane Sonko Macky Sall daanaka booy xool seen mbir dara leeragul ci yéenekaay bi ne fintoon yi seen carte yëpp daanaka dañ ko dal dee lakk Walf Quotidien xëy lakk ci leneen te moo di ville de Dakar taxaw Benno la lune de miel nag fintoon yi leer na nañ taxaw ak Benno joxante nañu loxo nataalu Khalifa Sall ak Macky Sall ñu xëy fësal nag mel ni nag ñuy nuyoo wante yéenekaay bi ne lu mu si doon lu ne am na ci loo xamante ne si dox nañ ko seenu biir te mooy quotidien dikkaat ci loolee ba tey di wax naka retournement d'alliance Benno ak li nga xamante ni ci mooy taxaw nee na fi mu toll ni comme mburu ak soow gars yi nag lañ doon jubanaat ne Gloria bi est-ce que nekkul nag Gloria bi mooy doog a sotteeku nee na nag auparavant divorce avec Idrissa Seck Macky Sall amul lu muy chercher longtemps pour trouver ak li nga xamante ni si moo di partenaire nee na ci noonu nag Khalifa Sall moo dal di jeter ay loxoom nag ci li nga xamante ni si moo di ay arme Macky Sall boo daanaka fi mu toll ni mbir ma gën a neex yéene kaay bi fi mu toll ni la rupture consommée nañ ko diggante taxaw ak Pastef fi mu noonu jeex na classe ba acté nañ ko au sein de la coalition de l'opposition bi gën a représentative taxaw viré de Yewwi naka maanaam Yewwi Askan Wi taxaw ne nañ ko bokkatoo pour trahison maanaam dañoo jàpp ne taxaw boobu nga xamante ni Khalifa Sall moo ko jiite dañoo dal de trahir wor dëgg la ñu def waa Yewwi Askan Wi ndax éviction bu Aba Sall doon na li nga xamante ni mooy li ko gën a fësal leneen li gën a fës nag moo di jàpp bi ñuy jàpp naka patriote yi waa Pastef yéenekaay bi di Source A nekk ni ki démb lu tolloog ci 23 patriotes yoo xamante ni si nee na leen curuq naka ci foofe ca biir Rebeuss Vox Populi ne xam naa ne lu munti xew naka ki nga xamante ni si moo di seen géniteur di Khalifa Sall géniteur bu Yewwi Askan Wi fintoon ni nag bokkatul gaa yi teggi nañ ko ne leen ndax jàpp nañ ne Khalifa Sall warkat la te dafa war coalition Yewwi Askan Wi fintoon ni nag lang gaangoog ak na mu bindoo fintoon ni naka kenn mun ta xamee kenn fintoon ni nag kenn mun ta ràññee kenn ndax politique u Sénégal moo ngi nii tey da ngay ànd ak ki mu neex suba nga war ko ci nu mu la neexee ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg